may wax duñ ko nangoo wax c'est-à-dire que ñoom waa ji mooy toog di décider def ko parce que Ousmane Sonko li mu def yëpp ay erreur toute sa carrière politique c'est-à-dire je veux dire lépp ay erreur tout te mu nekk tey au top dal yëpp ay erreur te mu nekk au top tey. ba pare déballage yi nga xam ni moo ko yëkkati woon déballage yooyu moo ko daaneelaat. c'est pas possible. parce que c'est comme ça moom ça son système a toujours été le déballage moo ko daaneel. mais déballage moo tax xeex nga ko ci rapport 94 milliards. of naa génn jox ko dëgg mais déballage moo tax tey ñu condamné ko. déballage bi yow wax nga ko. yow vous-même vous l'avez soutenu dans une vidéo. nga ni Mame Mbaye Niang Macky Sall da koo bennal à cause du rapport ba ni ko di nga démissionné. yaa ko wax yow sa bopp avant Ousmane Sonko. doo ma déconcentré de. non mais mais Cheikh. waaw mais li ma wax ak li wax du benn de. ah d'accord bon déedéet. xam nga lan moo nekk ci affaire bi. ci guerre la. xeexu nguur xare la non mais c'est la vérité. yéen def leen autocritique. Ousmane Sonko moo may nguur gi lu yomb. xam nga nit doo sarxe sa bopp. gis nga boo nekkee ci position boo xam ne yow yaay principal adversaire nguur. ni Moustapha Diakhaté wax un jour gars yi duñ ko dul dégg Ousmane Sonko problème yëpp moo ko indil boppam. yëpp. non mais c'est pas. xam nga Khalifa Sall dañu monter dossier am n'est-ce pas Khalifa Sall dañu monter dossier am non dem yóbbul ko inspection générale d'État pour suivre ko. Karim Wade dañu monter dossier am dem yóbbu ko créer pour suivre ko. Ousmane Sonko moo taxaw di wax bañ porter ko plainte moo dem Sud Beauté bañ porter ko plainte. il faut faire l'autocritique quoi yéen waa Pastef yi aussi. kan moo taxaw di monter le dossier. loolu ay fait la loolu Amadou du ko ça c'est des faits. non loolu mënoo ko weddi. non eggaleel Cheikh waaw li ko dal yëpp. ok ci waxam ak doxam la ko dalee. li mu wax ci Mame Mbaye Niang waxoo ko. boo jiitee réew. boo bëggee jiite réew. defal ndànk. non waxal ci Mame Mbaye Niang. jàmmarloo ak nguur. defal ndànk li nga waxoon ci Mame Mbaye Niang. Amadou mënoo fexe ba déconcentré. mënu ma la déconcentré xam nga man seen méthode Pastef ça marche pas avec moi. li nga waxoon ci Mame Mbaye Niang man dama xam homo Pastef conseil des ministres. man dama xam homo Pastef 26 ba bind ci ñoom. donc man seen yi man seen yi intéressé wu ma parce que man déstabilisé wu ma. li ma bëgg a wax c'est clair parce que yi muy wax nii heure boo jàppee fuy dëgg rek day def lépp pour nga bañ a wax man damay bàyyi ba nga agité wu ba pare ma continuer wax. li nga waxoon ci Mame Mbaye Niang xam nga lan moo am Ousmane Sonko ci boppam moo sarxe waa Pastef c'est-à-dire yow nga nekk dans un combat politique boo xam ne yow yaay le principal adversaire du régime. am popularité boo xam ne kenn mënu ko dindi dem ay élections yoo xam ne yëpp da nga ko gagné mais nga nekk di wax rek. am na un jour ma def benn émission man leen Ousmane Sonko li muy wax dafa bari waa Pastef fi toog ay mois di ma saaga ci loolu waxam jooju moo ko jural li wax mooy tax ñu. parce que dafa wax ba wax taxaw ni kii épale nga leen ko maa ngi am rapport bi toog ci yow ñu woo la tribunal ngay deedeeloog di dof-dofloog. mais yaa ngi rapport bi toog ci mais jóge joxe rapport bi ñu bàyyi la nga dem sa yoon. ne ko moom newoon na vidéo moom moo toog mu ne moom Macky Sall rapport bi moom mu wax. li Macky Sall di wax Mame Mbaye Niang li ma bëgg a wax non mais foog nga dagg non mais waxu ko. mais waxu ko yow xam lan laa bëgg a wax man. yaa ngi ko koy wax mi ngi koy dégg. xam man lan laa bëgg a wax man li ma bëgg a wax. moom moo njëkk a wax loolu.